neex na taw bee ko xaw a kii rek waaye xéewal la rek lépp daal moom mu ngi nii daal bu déwénee lañ ñu ñaan rek ñu yokk ba yëg ko wax dëgg yàlla macha allah tay mun xàdduwul neex na trop ñu àndal suñuy góor ak def ba mbaax. kii mooy soxna Xadi nay Xadi Caam. maa ngi leen di nuyu yéen waa Pàcc bi ku ci nekk sa tur ak sa sant bàyyiwuma mag bàyyiwuma ndaw macha allah fii moom fi duggee ba tey zéro faute wax dëgg yàlla nee naa xale yu góor yi moom ndawalu guddi la ku ci jiitu rek danga naan maa ëppale macha allah maa ngi leen di bàyyeeg yàlla suñu borom bët bu rëy bii ci kaw mu fayal ma leen safar gi nag neex na ndax ay déwéni déwén ñu ngi nii di ko feete te yàlla bu mujjee doon suñ mujjeelu safar barki sëñ Fallou bu kenn manqué chaque année nii ñu ko daan defee nañ koy defee nii affaire yi xéewal saawaan baawaan ñu yokk ba yëg ko yàlla nañ dem ba di ko def ay tanti barki Seydina Mohamed man na ko yàlla na ko def kontaan nañ suñu xol sedd na lii la. Goumy TV lañ koy waxee wala. waaw Goumy TV waaw. maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di am mbégte rek nag ci sant Serigne Saliou man moom taalibe Serigne Saliou laa man mu ne naa leen safal gi moom di si safal fu ngeen yéeg ci kaw rek mën naa leen faa fekk ndax sëñ Fallou jaral na ma ko ak borom bis ak borom màggal ca kaw ci kanam rek nii lañ ko defee woon daaw nii lañ koy defewaat rek at mu ne rek ba suñuy doom ak suñuy sët sëtaat nit ñëw macha allah laf jar góor ñi ay jàmbaar lañ macha allah xale yu góor yi lii suñu soxna Mati non waxal rek soxna Mati ñëpp tout nag képp ku fi nekk nag maa ngi lay sant di la gërëm ca kaw ca kanam rek xale yu góor yi gis nga ko ñooy suñuy góor dañuy jiitu rek ñu topp ci ñun moom ay yaay faal lañ rek ñoom nag ay baay faal lañ macha allah yàlla nañ ko def ay déwén ci ak sëñ Fall ñu teewe ko ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaanal suñu góor ñi nag lu ñu man ren yal nañ man lu ko ëpp déwén yoonu sëñ Touba wi jàmbaar lañ ci luñ ci def xeeb ko ñun ñu nekk ay yaay faal rek nag ànd ak ñoom di ñaan yàlla rek luñ fi def ren rek yal nañ fi def lu ko ëpp déwén ci barke Xaadimul Mustafa jërëjëf. gaa yi waxee fële rek li ñu wax mooy comme suñu borom dogal na at mi jot ñu ngi koy fekk yàlla nañ ci suñu borom may ñu fekk ko déwén luñ ci man ren ñu ngi koy xeeb yàlla na saa borom defal yokkute bañ am de plus que yéene ndax sëñ Tuubaa moom yéene nañ ko lépp loolu yéen lu ñu def ren rek wallaahi alazim yàlla nañ ko man déwén ñu ànd ko mboolem julli kenn bañ a manqué ci barke sëñ Tuubaa yéene nañ lépp yéen tamit vraiment am ngeen jaajëf rafet nañ seen taxaw waaye sëñ Tuubaa mi ngeen ko lebal man na fay incha allah di ngeen di gis seen bopp Ndiaye ñu dénk la micro loo jox nag teel bu baax. micro bi day gaañ. waxtu rek. di leen di siyaar di leen bëgg di wax ne bés bi lépp rafet na wax dëgg yàlla gaa yëpp jàpp nañ ci taxaw nañ xam nañ ni